Je l'ai promis, comme aujourd'hui je vais venir sans invitation, c'est à cause de ça. Voilà, ça m'a carité là. Voilà. Acha degi ngeen la am sol limi wax muy suñu papa ak suñu tante daal di def nañ la lu baax daal di sancé ñew ci nga xamni mo di bisu bay ak tout monde comme ni nga xata su nek rek acha ñi bëgg bu baax baax ci kepp ko xamne dañuy wër ba tay public bi salam aleikum asan jow public salam aleikum salam am dama fay soxna ci sancé nga de merci beaucoup oh ko lo makeup sama bop kan ci digënté yalla waaw li nga def baax na tudé na lako ba mu ngi baax lan moy sa tawa ci bis bi wa xana ñew rek ci besu bay bi bay sama chamene la sama gaay ku bax oyof wa bay mom fu ñu woré dañ koy woyiss mom lañ am deggal li bay lañ am mais nak dama seen président Arcos bu gejay président Ibou Fall ah mom nga xamni monument la ci théâtre mu nek président bu Arcos bu gejay président président ma ngi lay nuyu ma ngi lay fay président ñu gis nga ñew daal di doyal bay ci bisam bi lan mo wara sa téway bisu bay nak tew ci dafa jaadu parce que baye dafa nek ndaw nek artiste comédien bëgg limuy def kon képp ko xamanteni artiste nga ya xam ngay bu artiste bu ndaw ya xam ngay artiste bu mag baye bu xewlé rek war nga mëna ñëw téw ci bisam parce que ñun amuñu luddul théâtre kon képp ko xamanteni artiste comédien nga organiser programme bu melni war nañ ñëw téwal la dolel la xélal la lolo tax ma téw ci bisu baye bi tay président théâtre légui bari na lol ay yaaku nga nek président Arcos jité ay ndaw ci lan nga len di tagat wa bari na ay yaaku parce que dafa am ñu ci bokul ñu ci nek mais à chaque fois ñun duñu jaawale artiste yi ak acteur yi acteur mën nañ ko foré fu nek mais artiste comédien théâtre moy ligéyam ci répétition lañu dëkk ci répétition lañ nek ci formation lañ nek ci atelier lañu nek kon profession la ci ñun muy métier kon ñun duñu ko foyé duñ ko tiaxane amana nak lélé ñu duggal ci nit ño xamanteni bokku ci suñu biir xeyna ñoo ñokay foyé ñoo ñokay tiaxane dama wax kané buñ ñu respecté wul ñun artiste comédien yi ça parce que ñi ñu rax la rek mais artiste comédien cadre la noble la waaw donc li fi nek nak ñoo ngi jëm suñu kemt lay carton parce que xalé yi bu ñu joggé yaakar ci théâtre bi lu toll ni département Guédié Waye bi ma nek président bi limu mën moy di essayer créer ay professeurs ay maîtres de théâtre ñu ñëw defal ñu ay formation ci ñi nga xamanteni ñom la yor fi ci Arcos Guédié Waye dinañ ci def suñu kemp lay carton te ñoo ngi ci inshallah acha merci beaucoup président Ibou Fall gattou barikal ma sha Allah kene ngi ñi tok mi Alassane Diaw nek monument mom tayit mo frère ma ngi lay nuyu ma ngi lay fay wa lepp tawfiq tawfiq waaw nak da mel tay da nga xawon bis waaw dama gennon nak waaw damay sa téwa ci bis bi waaw baye nek artiste comédien man tamit may artiste comédien olof ñay néna lu dag lu nek moromam lay fekki lolu rek mo waral ñu baye suñu ay yité pour ñew dolel ko xamé suñu frère la suñu mbokk la en même temps li ñu bëgg ñun ño bokk li ñu bëgg quoi ci gatal
lolo tax ma dag sama yité yépp né il faut tay ma téw fi quoi waaw. Merci beaucoup, président. Merci beaucoup, Assane Diaw. Wow, Internative TV, comme nous l'avons dit, nous sommes tous les deux avec nous, c'est Maman Seynia. Nous sommes tous artistes internationaux, nous savons qu'à travers le talent de Dieu, nous sommes tous les deux, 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 nous sommes tous les deux. Nous sommes tous les deux. Merci beaucoup. Maman, nous sommes tous les deux, nous sommes tous les deux, nous sommes tous les deux, nous sommes tous. Oui, si je suis artiste, je suis artiste. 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 Je la baye mo machallah sama frère la sama kharit la ba mané sama programme be akko geejo way la koy defé la ko ne bul indi ben accessoire comme man geejo way la deug bo ñëwé accessoire bo soxla bo ñëwé ci kër bi machallah lol motax dama dañuy sati daal dugg fenn parce que comme sen bop rek parce que ñi ci nek diko yak duñ ay artiste du def lolu kon may conseil xalé yi nga xamna ñoy dogo ñew ñu xam sen bop xam fa lañu tek sen tank té dal def nañ parce que affaire bi nank la rek du teub rek am li nga bëgg ngay ramper fo nga jaar ci théâtre sur scène dem ci planche fo nga ramper dal mais so bëggé teub rek ñoo bok nek ci art bi tay bëgg ci tek tay bëgg ci am xaaliss tay bëgg ci dawal auto tay fo nga def naka suñu ñoo mais mayo dafa melni art final parce que tay mom da tabaraka da art final de sante yalla degna am nga ci auto wax nañ mako de yalla na ko am ah yalla ba yalla def. Merci beaucoup maman. Merci beaucoup. Ma kay waxay sa su nek do la met ben won Internative TV tay ma ngi tam batay ma ci programme bi ma dal ko xamni daana la artiste la gis ngeen prestation bu am solo bi mu def ci programme bi muy wuru Kondé mbay ñu gën ko xam ci Kondé joge ba fa la nga xam mo di ndar ñew tay mu frère ma ngi lay nuyu wa ñi lay siar bu wër sama waja di la nam la sax nga def ci sen bu lu doy wa wa non rek dañuy jëm xam nga nit mom ki la wolu ba invité la ci spectacle am te ar mel non ar moy bolé a di ñaan lepp luñ ci bëgg suñu borom defal nuko han ndax parce que aduna ni kessé la xamanté lila art di yok xaman lim lay jarign xamanté mo ci ëpp connaissance té lool mo jar rafetal ba fo mënti nek tay ji buma amé spectacle ndar wowa Dakar dañuy ñëw non la jappalanté mo fi nek ñu jappalanté ubi xol ku xewlé sa morom bu xewlé nga ñëw téwal ko amna solo bu baaxa ba gis nañu sa digënté ak bay yagna wala yagul wa digënté ak bay mën nañ yagna te ki lay taxawlu ci luddul ar muy nga xaw tawat mu ñew taxawula te lool dafa ma marqué sama digënté ak mom te projet rek lañu bokkon mais ma tawat suma borom tek ma tawat mu ñew taxawuma jëkëtima yobuma ba ci kima wara fajj xam nga kon aduna dal muy non jappalante rek am solo xam nga mais yalla nañu yalla do sutura terrain amna solo yalla ñu yalla dal ci sutura mais lan ngeen jëni nek ci milé bi essence bi ban message ngeen di jox jëni nga xam ñu ci milé bi waaw l'essentiel affaire mom gëm gëm la ndax ar mom ar boko bëgge da nga kay gëm nek ci tek sa bëtt fenn nangu ñi nek ci kaw nga jox leen cër ba mu mat lool daf ci am solo moy tay kum ci mënti doon nga jox sa idole tek ni carrément man ki ni yag na koy suivre tay buma démé bay tourné ak ay père Lamine Ndiaye fierté la ci man tourné ak ay père Thierno Diallo ay kenen ak kenen fierté la ndax dama daan tok di rêver ki ak ñom tourné ak ñom mais gëm gëm la rek nak jeune bu ko ci gëm dal inshallah rabbi fi nga bëgg yegg ci art bi di nga yegg ndax mo nu jëlé ndar indi fi à Dakar tay téwul dañuy def suñu dëkk fofu di ndar suñu premier projet yalla def nañu fofu lañ ko ñëkke défé kon yalla mi non dal yalla yalla dool jam frère ñi ngi contane ci yow jërëjëf contane na mané jaajëf mo frère acte vibe ti comme niñ koy waxé sa su nek tay ñi ngi tok ak ki nga xamni mom la baye maréna won bis bi mu def santien bu baax tubaraka allah daal ñoo ci bis bi dañuy daal di waxtaan ak mom laaj ko turum ak santam ak lan mo waral té am tata ma ngi lay nuyu ma leen di fay baye yaang ci jam ma ngi ci jam sant baye nga ni def nga baadu ah santé nga dé ah merci kan mo la ñawal ah sama teyer bu bop ñi xana parwer nga koy fay wa parwer ma koy fay
tay ñu ñëw fekk la ci spectacle bay lan ma waral sa téway ah bay sama rak la sama rak juuma bëggal bopam ma dëkk ba mbambilo def dérangement jugé mbambilo ci guddigi ñëw ci bisam min taf mako jaral rak la rak jo xamné bok ci bi rak yi duma doot duma rak waaw bëgg na ma wék na ma bëgg na sama njabot mu ñu naané ki sama mag la rek duma respecté bok ci xalé tay nga xamné moy lool waye daf ma yegg day jugé ba mbam geej way ñu ba mbambilo am fa ay semaine nek sama kër bañaluma dara waaw ba paré nek sama turondo papay dom yi sama turondo papay dom kon xanga ko sama xayit la wara doon kon tamit sa jëkër la tamit jëkër la sama rak la sama jëkër la yalla sérénal est ce que do yow côté jëkë jé tax nga téw xamna motam ba tié ko mo né wa de yalla mo nek jeune bo xamné ñepp ko jaar loolu lay sédel loolu lan nga koy ñaanal ci carrière ah diko ñaanal lim bëgg ci carrière mo moko xam ndax da ko bëgg ci xolam yalla nako yalla fay ak képp kum ko bokal yalla na suñu borom defal jamm dal ba lepp luñ ci yër ci art bi rek yalla defal leen ko ndax ay jeune talent lañ mais dañuy dem de inshallah rabbi waaw ñi ngi contane ci yow bu baaxa baax di bekk ci yow salam alaykum araka ji sancha nga de merci li nga def baaxna de merci bo jarbar la mom salawater la mom salawater la sama goro yi na la na indi saga tabarakallah suñu goro goro sancha nga de merci do wax ngay bani bar ma la gëna bani xaw xaw xol fi merci yaangi cool thank you acha akkan salam alaykum ah xalé sa tubay baxna merci ci lo ne may ni rek li nga fermeture merci naka mu tour bi naka la amina ñu ñew fekk la ci programme baay nga def déplacement déplacement ñew lan mo wara sa téwa ci bis bi baay moko wara rek ndax dafa bax yek nit man mom bama ko xamé yaagut ar mo tax ñu xamanté man ak mom mu doon ñew suñu compagnie franchement nit ku bax la baay nit ku bax la rek nga ñu mëna wax lan nga koy ñaanal mu am continuer ko ci art bi comme que carrière am lan nga ci koy ñaanal dama koy ñaanal lu mu bëgg yalla nako yalla may mo xam li nekk ci xolam dal lepp lu mu bëgg su bobu ngon jot yalla nako yalla may dem na yow da nga yëmbare da ngay wax ni di gagne yow yëmbare nga lool dal yëmbaruma ni la mel naturel yalla bindé bindé ba la acha comme ni mo koy waxé sa su nekk da may ñëwaat ki ngeen xaritam xarit waaw ci lo ne may ni tur bi naka la ami ami ay yeen ñep ci ami la ci ami bal lan moy sa téwa ci bis bi non affaire mom man baye momako waxone nek après mune na ñew ñu bok jouer ko ci kiwom bi mais manam buma ko xamé yagoon nak mën na ba ki dem la kay gis légui mu gis ma na ñew bok ci rolom bi jouer ko nga ñew def ci personnage bam sol wax nga dëgg ya nekkon ci kaw légui da nga soppé ko xamé ma la won ko ma ñew réne soppé ko wa soppé ko day am mais ci scène bi rek lay am wa scène bi lay am apolu ci dess mom ñu daal kay lool mais personnage bi nga def amna solo doona de li nga def ci kaw ba bay nga ci xel ah mo te repeté mo ko na dama ñoro zo ko non ko ñew waana ñi acha tubarakallah comme niñ ko xé saasu nek fi la won nga xamni modi faay bu geejé way amon programme bu mak akkan ni bay mi nga xamni mom askari dañ ko bëgg wa ñu am akkan wa tv muy site bi nga xamni dafa lepp la soxla ci information divertissement fa nga réda fekk leen do rendez-vous ci benen émission wala ci benen détail wala ci benen spectacle leen do rendez-vous très bientôt inshallah wa rabbi